lii fi am nii jinne yi di lakk dëkk di lakk ay kër wëlbatu ko di sànni xeer loolu ñun du tey lañ ko gis de gis nañu sax jinne yoo xam dañuy mel ni kuy lasper loolu yëpp ñun gis nañ ko waaye bëccëgu tey bii xanaa kon jinne yi kay bu dee am nañ capacité dem fële di lakk benn sac ñoom kon dañoo war a toll fële toj suñu pare-brise oto yi sànni ñu ay xeer lan moo tax kon ñoom defuñ loolu sànni toj suñu pare-brise yi wala paanal oto yi wala boog néeg yi nga xam ne fa lañ fanaan biig ñu dem lakk suñu bagage yi te dañoo ñëw ak suñu njaboot yëpp kon buntu boobu nañ ko déggee noonu rek mais li ma wax mooy li ci nekk jinne du liggéey moom kenn jinne du liggéey moom kenn même li ñuy wax nitu guddi sax nit kese kese mënu ko nit kese kese mënu loolu li ñuy wax sukkuña olof naan ko njëkteem nitu guddi dëmm nit kese kese mënu loolu waaye nag boo delloo ci alquran yàlla xamal nañu ne ñett nit ñooy ànd ak jinne dafa am awliya seytaan boo xam ne dafa jëndante ak jinne mu am li ñuy wax musrik nag day am jalan wala moom gàllaaj boo xam ni mën na koo jële fu sori indi ko ci dëkk waaye fekk dëkk bi tamit dafa am lu ñu ko dénk maanaam ñu ñëw jubawuñu ñu taal dëkk bi loolu aussi ba tey gàllaaj da koy def gàllaaj day def lu mel noonu maanaam toog nga ni naa uti ay ñaan maanaam pour sama bopp nga dem ci beneen dëkk ñu jox la ay gàllaaj nga indi ko ci dëkk bi mu fekk fi ay gàllaaj yoo xam ne moom la ñu yore woon dëkk bi ñoom jubawuñu maanaam ñuy taal loolu aussi ba tey day am waaye loolu yëpp nag maanaam teewul yàlla mi nga xam ni moom moo bind nit ak jinne ndax nit ak jinne kenn rek mooy koo xam ni maanaam jinne mënalu ko dara moom mooy muslimu musrik jinne da koy conditionné musrik jinne da koy topp nit ku réer jinne da koy topp yéefar jinne da koy topp naafeq jinne da koy topp rambaaj jinne da koy topp seet nag ins wal jinn mu nga ëpp nitu guddee ngi noonu awliya seytaan bi laxasoo ak jinne nga dafa jëndante ak jinne kooku jinne da koy topp ñu gumbal taxlu mooy robot yi nga xam ne ñoom la gars yi di yónni ñuy dagg bopp nit ñeeg cëru doomu aadama ak di gas armeel yi ak yooyu façon nit yooyu kooku jinne da koy topp nit ku réer ci diineem jinne mën na ko topp góor jigéen jinne mën na ko jàpp lekkatu riba sàcc ak yi métier ko yi gàllankoor farata ñii ñooy instrument iblis loolu moo tax mucc ci nag mooy nga xam na ànd ak yàlla téye la boppam ci lu yomb parce que buntu bii ñuy doxee nii bu fekkoon nañ ko teg ci ay xalaat maanaam dëkk boo dugg balaa nga fay génn di nga am problème parce que bu jaarul ci yow jaar ci sa njaboot ci sama doom yi parce que ñii ay xale la ñu kon nag bu fekkee ni ñun suñu wàllu bopp ñun waruñu di jàngale diine waaye ay pexe seytaane la ñuy taxawee ñi ma wax nii ñëpp kenn ku ci nekk jinne mën na la indil jafe-jafe waaye képp koo xam ni tekkuloo naanuloo diwuloo raayloo boo yeewoo rek waxal alhamdulillahi rabbil alamin sant borom bi taaraka wa taala sooy wàccee dal bi nii ba toog nga ni auzu billahi mina shaytan rajim nga jàng faati boo ko jàngee ca bokkaale wuloo yàlla subhanahu wa taala yàlla téye la boppam ci lu yomb boo ci bëggee faju nga jàng falaxi ak naasi lépp luy tawat ci loo xam ne xamoo lu mu doon ca nga di ko yëg sa yaram maanaam loolu da koy dindi léegi nag boo mokkalee ayatul kursi bu la neexee nga jàng benn ayatul kursi yàlla na xajul asamaan ak suuf buntu boobu day tëj buntu seytaane ci lu yomb mu ngi noonu incha allah waaye pour dugg ci dëkk daal ni lii kat maanaam diw moo koy def loolu yàlla daf ko araamal kenn waru ko def ndax li koy waral mooy nit kooku du moom kenn am na doom am na sët am na xeet ca fii ba àddina di tukki maanaam day nekk programme boo xam ne du réer da ngay dégg ñu naan diw kat maamam la ñu tuddoon doomam sët bi sëtaatam noonu lay toppee moo tax loolu dafa araam kenn du ko def ni ngay def mooy nan la nit di muccee loolu ngay jàngale nan la nit di muccee noonu ngay jàngale waaye nag mbirum seytaane am na xawan bu fa tolloo da ngay xamal ñi koy dund ne attention bu ñu xalaatee jinne rek mooy seytaane mais nit ci boppam am na seytaane te yàlla moo ñu ko xamal seet na ins mooy bu nit bi seet na jinn mooy bu jinne bi ndax du melokaan mais xam-xam la du melokaan mais xam-xam la ndax nit ñëpp yàlla nee na xalaqa maa leen bind fa sawaa ma yemala leen kon bu ñu wuutee rek ci li ñuy xamal kii day nekk maçon kii nekk menuisier ki la nekk électricien ki la nekk tôlier ca ñoom ñoo bokk ndey ak baay ba ñu juddoo kenn xamul woon dara mais ba ñu demee ba xam-xam kenn ku ne da ngaa xam lu sa morom xamul léegi nag yeneen xam-xam yi ci desit noonu la mel
waaw yeneen xam-xam yi ci des aussi noonu la mel kon na suñu xel dal bu baax ci ne buntu bi incha allah dana tëju ba dëkk bi ñu dem ba jàpp ni sax mosu fee am ndax li koy waral mooy du ñu ñoo koy tëj mais ki ñu ko dénk moom moo wóor ndax wax laa leen de yàlla jëflanteeg moom ñeenti buntu la daf lay defal xéewal nga sant ko nga soxla ci moom nga ñaan ko nga am jafe-jafe def loo xam ni yàlla da ko aramal maanaam nga def tooñ maanaam nga jéggalu yàlla nga wax lu waxewul nga ne astaghfirullah waaye nag nga bëgg loo xam ni lu toll ni dëkk nga bëgg yàlla aaral la ko nga dénk ko kon dénkaane la sant yàlla wala nga jéggalu ko wala nga ñaan ko ñeenti buntu yooyu liggéey bi ñuy liggéey nag dénkaane la yàlla la ñuy dénk te ni ñu ko dénkee yàlla du lu ñoo xam ne xumtoo duñ ko xumtoo du nekk ci biir néeg mais ci digg dëkk bi lañ ko defee mooy li ñu def démb ci guddi ci la ñu xëy gis nga bu ñu xëyoon dinañu xëy commencé di taal kon heure bi duñu fekk parce que jaratu ko waaw benn onze billahi mina sheytan rajim boo ci mënul a mucc boo ko waxoon milliard fois aussi doo mucc ndax li téye bu njëkk bi moom mooy téye ci des biig ci guddi bi ñu defee suñu fattu ba pare ne wëlbatiku dénk nañ yàlla dëkk bi ñu fanaanee lakk ci guddi xëy suba xëy ci kon waxtu yi fekk ñibbi nañu